waral seen taxawaay fii nii tey. waaw suñu taxawaay bi tey mooy ñaxtu bu ndaw la ndax ñun ñëpp ay borom kër lañ Kër Massar ku ne xam na ni dafa métti ay marchands ambulants rek a fi nekk ay néegi doole ay soutien de famille ay mère de famille waaw ki ñu alerté nag muy suñu baay muy baay réew mi muy Diomaye Faye di président de tous les Sénégalais ak Ousmane Sonko vraiment bañ leen di fal lii taxuloon ñi leen di fal marchands ambulants yëpp a sonn ñëpp a dee góor a jigéen mag ak ndaw ñëpp a sonn buñ ko waxee buñ ko waxul sonn nañ dee nañ taay nañ vraiment te bu ñu sañoon ñoom ñu gëstuñu ndax ñun seen i njaboot lañ vraiment Kër Massar sonn nañ trop marchands ambulants sonn nañ waaw ki ñu alerté nag mooy Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye vraiment dañ leen di ñaan ñu dawal yërmande ndax bañ leen di fal lii taxuloon ñu fal leen te marchands ambulants ñoo leen fal wala boog sama gars yi marchands ambulants ñoo leen fal waaw bañ leen fal nag ñun xaaruñu leen woon ci lii dañ leen woon xaaroon ci yërmande parce que loolu lañ doon ñoddi di ñu wax carrément bu ñu faloo dinañ leen jàppale nañ jàppale surtout marchands ambulants te marchands ambulants yi ñoo leen fal vraiment ñu doon xaar ndimbal si ñoom yaa ngi dégg Kër Massar vraiment sonn nañ marché central yëpp bàyyi nañ leen ñu jaay ay marché central Tëngéej Pikine partout foo dem ci Sénégal bàyyi nañ leen ñu ngi liggéey Petersen ba Dakar Petersen ñëpp a ngi jaay ci événement tabaski bi Kër Massar boobu ba léegi ñu ngi daw di daxanteeg policier ak gendarme yi vraiment métti na trop dañ lay jàpp nungu sa bagage xam nga sonal la boo xamee sañu torturé la vraiment ñu mel ni ñun amuñu ku ma am ndey ku ma amul ndey moo am ci dëkk bi vraiment ñoo ngi alerté président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko muy dawal yërmande jàppal nañu yaa ngi dégg bàyyi jaaykat ñu jaay ndax tabaski bi vraiment ñëw na ba pare te ku ne xam na ni tabaski dafa metti yaa ngi dégg ku ne xam nga li lay xaar sa kër tabaski dafa metti dafa diis ñun tabaski rek lañ am vraiment ñoo ngi leen di xaar ci yërmande boobu ñu jàppale ñu te yàlla rek tax nu mu gën a gaawee nag xeeb nañ ko vraiment loolu rek la ñu jaan. léegi maire bu Kër Massar waxagu leen ci joxu leen benn idée boo xam ne nii war na mën a dalal seen xeer si. waaw ba léegi moom daf mën naa ni joxuñu dara. waaw sagaru foire tour laa ko mën a tuddee sagaru foire laa ko mën a tuddee parce que loo xam ne 20 personnes xajuñu fa à place 1 mètre vraiment loolu mënuñu ko concevoir mënuñu ko nungul dañ koy ñaawlu trop. waaw vraiment turu foire la di yàq suñu la di yàq deru marchands ambulants yi yaa ngi dégg te loolu mën na ñàkk quoi bu ñu sañoon yaa ngi dégg fii Sénégal ñun ñëpp ko bokk yaa ngi dégg Sénégal waruñu ko paajoo dañ koy jaarale ci yoon yaa ngi dégg ndax ñun ñëpp ay responsable lañ un vrai responsable da ngay wane ne yow responsable nga yaa ngi dégg di doxe yoon yaa ngi dégg di wax dëgg mais responsable bu demee bay fenal ay askanam rek nekkutul responsable quoi vraiment loolu la ñuy ñaawlu trop ñun marchands ambulants yëpp sonn nañ nag dañoo bëgg ku ñu jàppale ki ñu alerté nag muy suñu président de la république muy monsieur Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoom bañ leen di fal pour ñu yërëm askan bi moo taxoon jàppale marchands ambulants yi ndax marchands ambulants yi ñoo leen fal vraiment ñu ngi leen di woo waaw vraiment ñu ngi leen di woo ndax lii dafa metti ay borom kër ay marchands ambulants boobu ba léegi mënuñu fexe ba liggéey. Ousmane Sonko dafa mës a taxaw fii ci Kër Massar tere Yékini wax fi lu am solo ne Maham Diallo bu ne Ousmane Sonko criminel la fen na ci kanamu yàlla waaye kii nga xam ne mooy Bilal Diatta bu ne ñun dafa am ay lobby yu nekk suñu ginnaaw fen na ci kanamu yàlla Bilal Diatta na wax dëgg ñun ànduñoo ak lobby ñun amuñu ay nervi ñun ànduñoo kenn koo xamante ne koy yàq la wala koy saboté ay liggéeykat lañu ay ndaw lañu yu daan suñu doole dëgg la bu ñu nekkee foo xamante ni dañu ne fii du yoon. wala piéton la wala fii ñëpp ko bokk mën nañ ko koo nangul it ñëpp ñu koy wax waaye nañu xam ne ñun ay sénégalais lañu te itam dañoo bokk ci réew mi dañoo waxoon ne ku ma am ndey ku ma amul ndey dafay war a jeex mais ku ma am ndey ku ma amul ndey dañuy dóor doom di làq doom mënoo bëgg lu neex ñenn ci ay sénégalais nag di naqaral ay sénégalais nañu wax dëgg Bilal Diatta na wax dëgg te bay sos yi mu ñuy sosal wër naan ay dañuy joxal ay 75 000 laajuñu ko xaaruñu ko ci moom soxlawuñu ko xam nga lan lañu soxla ñun li ñu bëgg mooy nañu liggéey jëriñ suñu waajur nañu liggéey jëriñ réew mi gis nga ñun ñi ngay gis bu ñu xeeb benn marchand ambulant bu ne day représenté fukki marchand ambulant wala lu ko ëpp ndax ñun dañoo yor ndey dañoo yor bàyyi am ñu topp suñu gannaaw am ay boo yoo xamante ne ñun ñoo créé ko ñuy ay boo yoo xam ne dañ leen di fay par jour barke leeru alxuraan te li may wax marchand ambulant yu bëri xam mën nañ koo témoigner kon ñun bu ñu adressé comme ñoo xamante ne nii ay nit ñu tekkiwu dara quoi wala ñu ne adressé comme ay nit ñoo xamante ne ñun dañuy taxawaalu bu ñu teg foofu nan ñu def
Bilal Diatta ni mu defee boppam kilifa nan ñu defee noonu kilifa bu ñu mën def kilifa man du ma ko respecté man personnellement du ma ko respecté ndax respecté wuñu ku la respecté wul doo ko respecté. xam nga rek suñu président yi dëkkee ak chaque fois dëkkee dañu nax benn si jamaay xaw ma bilaaxe ñun ñu bëri ñoo paas ñëw war a jàppale suñu waajur yi war a jox suñu waajur xaar wala suñu waajur ñi ngay xaar wala suñu doom war a ñuy xaar wala suñu papa yi laa gën a yërëm fii si marché bi yaa ngi dégg mais marché bi bu ñëwee pour liggéey marché Massar pour liggéey ñun ñoo tax jeunesse ñi ñoo tax pour ñuy liggéey yaa ngi dégg suñu fal maire bi xaw ma Bilal xaw ma ñëw na fii belal la ñoom beneen marché beneen marché seen wécc man sama papa mu joxoon na am belal fii du ma ko belal jamais mais pour lan pour bëgg a liggéey moo tax ñëw fii nii yaa ngi dégg marché bi bu ñëw pour lan pour ngir bëgg a liggéey yaa ngi dégg mais marché bi saa nii marché dafa yàqu marché Massar jeunesse ndax nañu jamaay jàppale ñu fekkee lii yaa ngi tënk si loxo nga jàppale ñun jeunesse ñu liggéey parce que ñu bëri ñu ngi xaar lan suñu yaay mi ñu ngi xaar suñu papa ñu ngi xaar sutural pour lan kër ga wàccaayu tabaski bi gis nañ ne affaire bi dina métti si yéen de. non trop dafa métti ñun trop saa yi nii ñun ñu ngi bëgg a xëy bëgg sooxe nañ ko man biñu téye suñu tooyee samp si liggéey bi sax bëgg a jaay sax ñu jàpp ñu yóbbu ñu te man wër na Serigne Touba Mbacké billaahi baara bi la ñuy dox ñun fii suñu agressé dañu agressé yi mais kenn daaxuñu sàcc kenn daaxuñu tux kenn daaxuñu dem jël alalu jàmm mais duñ ko dof ñun suñu ñàkk la ñu dundee fi ñu toll ñu amata ambulant yi suñu ñàkk la ñu gëm ñun mais duñ sàcc duñ tux yaa may dégg mi ay responsable parce que suñu yaay dañoo yaakaar suñu papa dañoo yaakaar am na bëri taxaw suñu bëri di wax mais ñu jeunesse dañu war a digal suñu bopp dañu liggéey quoi ñu war a bàyyi masse bi ñu mën a liggéey ñun jeunesse ñu mën a liggéey suñu papa yi lañ gën a yërëm war a xëy war a samp war a liggéey mën am lu ñuy soxeeku yaa ngi amuñu nen noonu def fi mu toll nii am problème boo xamante ni tey xamuñu fan lañ jëm xoolal ndaw yi ñu ngi taxawaalu boo taxawee ñu dàq la jógal fii mu nekk lu métti Bilal Diatta war noo yërëmanu mais sunu maire bi nii lii pour lan moom fii bu nu fi jëlee période tabaski bi amalu ko njëriñ bu nu fi bàyyee amalu ko sens kon nañu fi bàyyi ba tabaski passé ñu for li ñuy for dem suñu yoon loolu la ñuy ñaan loolu doog rek la ñuy ñaan après tabaski kese mais xoolal fii tey fi ñu doon lal nii xool garab yi ay garab la jël samp ko fa jëlee fa ambilama samp fa garab loolu mu nekk lan léegi maire bi dafa mel ne jox na leen fenn fi ngeen xam ne war ngeen faa mën a jaay seen li ngeen jaay. mënu jox ne ca ginnaaw marché ba fa kenn du jaar la ñu jox foo xamante ni tey ay xara fa nekk ay xar ak ay jaaykati mangoog lépp nga fa boo paree nga doxantu ba ci site bi noonu mu jox nga xool ko amul éclairage amul dara amul lampe amul tous léegi loolu nag lay politique daan 75000 c'est faux joxuñu benn 75000 benn bi ci topp mooy maa ngi lancé appel Ousmane Sonko président de la République Ousmane Sonko laay waxal Ousmane Sonko yow tax nga yow ma bàyyanteeg sama nijaay yu ma bokkal ndey ak bàyyi yow yaa tax ma bàyyanteeg moom mais xam naa bu ma demee Tabaski dinaa ko jéem a baalook ndax sama nijaay maa ngi ciy jéglu métti na ma trop barke Seexul Xadim muy lu métti sama nijaay joo xam ne ñoo bokk ndey ak bàyyi moo tax ma bàyyi ko ànd ak alaxira Ousmane Sonko tax ma bàyyi ko ndax da àndut woon ak Ousmane Sonko mais waxoon na ma ne yéen ñiy son ci xeex bi yéen ñi jàppale Ousmane Sonko nii bu ngeen toogee yéen lay jëkk a wor muy lu métti nag xamatuma nu may def amatuma benn pexe nag fi toll nii am naa problème nag quoi wallaahi nan lay jagaarloog sama nijaay boobu noonu loolu mu nekk na sama problème yàlla xam na ko nan nu jàppale bàyyi ñu liggéey ba Tabaski passé. monsieur le maire si boppam moo jël sama bagage moom moo wax jël leen bagage booy bi c'est que def lu may wax parce que man si dëgg laa nag ñoo xamante si boulangerie bi la ñu nekkoon boulangerie bu bees bi dafa tuxu fa ñu nekkoon laal ñu fenn benn 3-3 dañoo ñëg dégager ñu nangu suñu bagage sànni ko si àll bi bu dee fay ñun la ñu war a njëkk fay jël suñu bagage perte noonu mu naan ay 75000 anamu ku mun a wax yéen am na 75000 wax leen ma ñun ñëpp waa fii la ñuy jaayee fii la ñu nekk fii la ñuy suturloo événement bi ñëw na Tabaski ñëw na dañoo war a jënd xar koo fi gis responsable la lu mu ndaw responsable la man damaa xeexal Ousmane Sonko ba mere sama waa gàlle yëpp élection bu mu ñëwee suñu waa kër ma leen fay 5000 pour ñu votel Diomaye xam nga ñun ay patriote lañ damay romb si booy ñu naan ma jaawo loo gis waxoon nañ la lii man maa doon taxaw di xeex fu ne bàyyi sama liggéey manifestation fu mu am maay jiitu ànd ak sama gars yëpp di organiser ndax Sonko mais tey ñii lii bu mu ne am moom si ginnaaw yàlla Sonko ñu seetaan waru bàyyi muy demee nii sama gars yëpp ñoo ngi fii nii ay patriote pile lañ bul fàtte loolu amul Sonko waru ñoo seetaan ñun ay patriote lañ si dëkk bi la ñu dëkk liggéey moo ñu tax sàcc ñu fenn ñu naanuñu dañoo liggéey ndax dundal suñu parents yi ay responsable ñoo fi nekk waaye ñun ambulant kenn ëpp ñu jom ay liggéeykat dëgg-dëgg ñoo fi nekk bu ñu génnee territoire bi benn événement bi lu des ay fan la mën nañoo bàyyi organiser ñu liggéey ñu bàyyi tali bi ku bëgg a jàll mais bàyyi ba ay quelques jours nga naan bëggul gis leen ma amul lenn loo xamante ne def na ko si dëkk bi ñu gis ko lu sonal ñu wax leen ci li xam nga moom su waxee ne booy su leen mayee après événement bu jàll bu ñu waxee beneen événement comme ça beneen événement bu ñëwee dañ leen wax da leen di may xam nga loolu mënul nekk parce que su ñëwee indi ay semaine indi léppam
boobaa lu mu bëgg a def da koy def parce que loolu dañ ko koy nangul ba pare mais si jëm boobu ñun comme ça ñun moom lu ñuy def métti nañu trop wallahi la simi mais ne dañ koy bàyyee ak yàlla kese xam nañ ne yàlla mooy fale nangul nañ ko ab falo mais loo gis lu ne rek day jeex wallahi la simi te ñun parce que ñun moom am na ñu ko supérieur muy président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye loolu yëpp dañ koy nag parce que comme ça dañoo bëgg mu dimbale ñu Bilal Diatta kenn nit la respecté si àdduna muy Ousmane Sonko wallahi benn mbindeef lijjantiw la parce que xam ne ñi nekk fii xajuñ ci foire bii nii li ñu yaakaaroon ak li am dafa bokkul gis nga Bilal Diatta mi nekk fii na dawal yërmande ci doomu aadama yi xam ne nguuru yàlla rek moo dul jeex addina nguuru suñ borom rek moo dul jeex te moom doomu aadama la comme ñun buñ demee ci yàlla ñun ak moom rek ñoo bokk yam mën nañu wute fii ci àddina nag ndax suñ borom mooy jox ay terangam mais na xam ne ñun ak moom ñoo bokk ñoo doon nekk fii di jaayante ñoo ak moom te yàlla teg na ko ci kaw nangul nañ ko mais dawal yërmande ñu may ñu ngir yàlla ñu lal ba tabaski bi jàll moom nee na bu nee tabaski nañ bàyyi ba tabaski jàll bu jàllee ñu ne màggal Touba ñun nangul nañ ba tabaski bi jàllee lu mu bëgg a décider mu décider ko mais ñun amuñu lu dul fi territoire amuñu lu dul tabaski bi ku ci nekk yaa ngi war a jënd xar yaa ngi war a defal sa soxna yaa ngi war a defal sa rak yaa ngi war a defal sa yaay sa rak ñëpp ñi ngi toog dëkk ba di la xar nga ñëw fii ñi toog sëñ bi ñu yaakaar ne yaa ngi liggéey ñu ne yow doo fi xëy te ñun mënuñoo sàcc ki amul kenn ku fi mën a sàcc ji wala nga mën a yalwaan ji wala nga mën a tiriandi fii rek la ñu xam nañu dawal yërmande te yàlla rek tax